bu dee jàngalekat baa la ko wax day duul da ngay duul. waaw bu la neexee nga saa. voilà jeex na waaw bu la neexee jeex na voilà. bu dee yàlla moo la ko wax day duul da ngay duul. te la ma ko waxoon dindi ko. vidéo boo xam ne versé nañ ko dans le dossier dafa taxaw ci biir ci source A xulóo fa ak benn chroniqueur nekk ko yow duulkat nga enseignant bi la ko duulkat la ba pare Ibrahima Bari ba pare tudd Ibrahima Bari Gassama mais Abdou Nguer mooy kan. ñi Sonko moo leen di manipuler. waaw jërëjëf moo yore jërëjëf jërëjëf. waaw bu fekkee xoolal jërëjëf waaye du ñuy fenkat. waaw du ñuy fenkat fenaluñ nit ba mu jox ñu sommation. kan moo fenaluñ service des mines ne dañoo def foofu retirer carte fer de jàmbur. waaye en tout cas duñu ay yéen élément bi leen yaa waaw dama ne sant yàlla bu fekkee bu fekkee commandam la yor dañu bës fenalaguñ nit bañ porte plainte ñu fenalaguñ nit bañ yóbbu ñu yoon te yow nag yaa ngi nii da ngaa kàccal nit mu yóbbu la kàccal service des mines waaw loolu laa doon xaar da ngaa kàccal nit yow ak kala ko wax day duul bu dee jàngalekat baa la ko wax day duul da ngay duul. waaw bu la neexee nga saa. voilà jeex na waaw bu la neexee jeex na voilà. bu dee yàlla moo la ko wax day duul da ngay duul. te la ma ko waxoon dindi ko. vidéo baa ngi circulé bu ko neexee ñu ngi tribunal. non Nguer s'il te plaît. loolu rek laa la doon xaaree tey. voilà Nguer s'il te sama plaît. day duul da ngay duul. Nguer s'il te xaw plaît. ma yaa ngi doon xaar xaw ma xaaroo ma. foofu rek laa la doon xaar. ma ne bu dee moo la ko wax mu ngi may dégg de. Ibrahima Bari Gassama bu dee yaa wax lii sëriñ day fen da ngay fen bu dee yaa ko wax. seen problème la. fa laay yem. waaw seen problème la. suppa dina dem ci yoon leeral ko parce que comme que dëkk yoon lañ nekk dafa tuumaal doomu aadama may na ko brèche pour mu racheter wu mu persister continuer di ko saaga dans d'autres kii plateau di ko saaga ba démb am na benn dossier boo xam ne sax verse am na benn kii boo xam ne benn vidéo boo xam ne verse nañ ko dans le dossier dafa taxaw ci biir ci source A xulóo fa ak benn chroniqueur nekk ko yow duulkat nga enseignant bi la ko duulkat la ba pare Ibrahima Bari ba pare tudd Ibrahima Bari Gassama mais Abdou Nguer mooy kan nga topp un citoyen jullitu yàlla jaamu yàlla ah nga dem ci micro yi parce que jox nañu opportunité ay micro nga tourné di ko saaga kooku xamul la mosuloo tudd waxu la insulte boobu mu def démb vidéo bi source A automatiquement jël nañ ko on l'a versé dans le dossier parce que insulter nit ki publiquement gratuitement pourquoi cette méchanceté gratuite et là toute la famille tous ses amis tous ses collègues ñu ngi ci ginnaaw Ibrahima di jàppale ko parce que bii il faut que mu manifeste la vérité bii bu ci kenn rax politique bu politique un particulier la toon voilà gis nga Abdou Nguer buy def dara na ko ñeme sommation bi biñ ko yóbbulee mu leer nañ ñu ne ko yow yaa wax lii yow yaa wax lii il s'est dédié maa ngi dégg ci benn vidéo mu naan non man jànguma tubaab mais xanaa yow bu ñu indil sommation ak Abdou Nguer li muy représente li mu wax nga ne déggoo tubaab di nga ne lii la lañ ci bind avant may apposer sama signature avant ngay tontu yow nga tontu apposer sa signature ne sommation boobu jànguma sommation bi li mu waxoon yëpp da cee dellu gannaaw ne mosuma wax ne Ibrahima du enseignant bi dama samp ay laaj dama ne nañ dem Grand Dakar laaj ndax mos na def kii 50%. alors que la vidéo est là virale ñëpp dégg ci li nga ci wax nga cité nit ko normalement ne fraude la mooy am 6 nominés nga bàyyi ñëpp tànn ko ci moom rek cité ko ci ba pare nga bëgg a dellu gannaaw mais assume xam nga bu nekkoon jullit la moom bu nekkoon du tooñ bu ko Ibrahima joxe opportunité ne ko rectifier tu as été abusé mais lan bu nekkee professionnel lan moo koy déranger bu ñëw toog ne man de li mu waxoon ci nominé bi demeewul nii la demee mais loolu c'est professionnel ñun on n'a rien contre Abdou ñun on ne le connaît même pas moom il ne nous connaît pas mais pourquoi mu singali Ibrahima ba léegi plateau bu mu dem il faut que mu tudd Ibrahima teg ci moom dara lu ñaaw te maa ngi lay wax leen na billahi wala taala bu jàkkaarloo nag Ibrahima du dépasser Ibrahima un mot bu ko jàkkaarloo nag moom du ko dépasser un mot mi ngi naan maa ko gën a bandi maa ko gën a kii mais Abdou Nguer kii ñun nous ne boxons pas dans la même catégorie moom na nekk bandi na nekk fenkat na nekk soskat. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di liker di partager déglu ngeen Abdou Nguer déglu ngeen frère ki nga xam ne moom la Abdou Nguer tuumaaloon ba mu ne daf koy yóbbu si yoon quoi man nag Serigne moo ñuy yablu quoi ki nekk di dagg santé Abdou Nguer ci plateau yi mooy moo bëgg a yablu patriote yi quoi Serigne yow da nga ñu bëgg a yablu quoi yow mi toog Abdou Nguer
di ko may mu naan la yow da ngay duul non Abdou Nguer yow Serigne yow yaa ñu yab lu kaa ñun patriote yi Serigne yow yaa ñu yab lu kaa nan nga mën a nangoo yow Serigne Abdou Nguer toog ak yow ci plateau ngeen di werantu kaa ci ay wax mu ne la yow da ngay duul bu fekkee diw moo la wax loolu tamit day duul yow nga ne yow dangay boole quoi naan du ma nangu Abdou Nguer di ma saaga ci plateau yi affaire yooyu noonu Serigne yow xanaa doo góor comme Abdou Nguer xanaa doo góor nii waroon na fekk nga non Serigne bul di nangooti loolu noonu Abdou Nguer boo ma ko defoon ci plateau damay xaar bañ génne ma defaral ko bagage du ma ci am jël comme ni ko Saawolof defoon quoi mais pourquoi ngay boole naan Abdou Nguer du ma nangu mu may saagaati ci plateau yi affaire yooyu noonu non Abdou Nguer dafa réew quoi Abdou Nguer dafa réew man nag dama jàpp ne gars yi dañ ko yërëm quoi dama foog ne nit ñi dañ ko yërëm ndax Abdou Nguer nekk ci plateau yi boobu ba léegi di fen rek di sos Ousmane Sonko nii guddeeg bëccëg yépp moom ci deru Ousmane Sonko di yàq der di fen di sos di fenloo Ousmane Sonko guddeeg bëccëg lu Ousmane Sonko def mu ne baaxul lu mu wax mu ne du dëgg léegi ñu bàyyi noonu Abdou Nguer quoi muy dem rek di wax ñu nar ko bàyyi noonu ba kañ quoi man moom laa comprendre quoi Abdou Nguer di tooñ di dem ku nekk xam ne Abdou Nguer day tooñ mais bii yoon moom yaakaar naa du si génnee noonu quoi wala ma xam ne Abdou Nguer moom sëriñam baax na torop ndax Abdou Nguer dafa tuumal nit déglu ngeen frère am bi li nga xam ne loolu la wax nee na daf koy plainte ak boole ci saaga yi nga xam ne moom la ko doon saaga démb lépp ci dossier bi la koy boole yóbbu ko si yoon jegem na Abdou Nguer woo nañ ko pour mu baalu àq mu ne du baalu moom moo tey def li mu def moo tey wax li mu wax kon kay yombanal leen liggéey bi fii amul yërmande da ngeen yërëmoon Abdou Nguer bëggul ko yërëm da ngeen ko yërëmoon mu tooñ leen sosal leen ngeen ñëw ba ci moom ne ko li nga wax dañoo bëgg nga baalu àq mu ne baaluwuma man maa tey kon kay yombal na leen yoonu tribunal bàyyi noonu boo leen retiré plainte bi rek man moom génn naa si yéen quoi ak Sénégal yu bëri génn si yéen pour lan ngeen di non Abdou Nguer dafay réew rek réew la def réew xamadi dof xaw ma procureur daf ko yërëm xaw ma nu mu demee noonu wala mbokk procureur bi la mais Abdou Nguer moom mooy kan Abdou Nguer fu mu toj lu dul toog ci plateau yi di saaga rek guddeeg bëccëg après ñu ne moom mooy meilleur chroniqueur quoi xaw ma ñan ñoo ko nommé loolu noonu dégg naa sax Mame Ndiaye Savon génn ne ñi nommé Abdou Nguer moom lañ bëggoon nommé mais balaa ñu lay nommé da ngay fay xaalis bu pare ñu doog laa nommé mais Mame Ndiaye Savon neen dafa bañ loolu mais Abdou Nguer dafa nangu loolu lan moo ko fi jar quoi Abdou Nguer yow sa bopp sax yow sa bopp yow xam nga ne loolu ay fen la quoi xam nga ne yow doo meilleur chroniqueur boo balaa ngay nekk meilleur chroniqueur ci lan lañ ko war a teg quoi ci lan lañ war a sukkandiku yow ba def la meilleur chroniqueur jaw na sa jaan wàcc na quoi Abdou Nguer fen ngaa fen a fen bañ def la meilleur chroniqueur 2024 xaw ma 2023 ñi la ko nommé am nañ fu la trop waaw jegem saaga ngaa saaga xas gouvernement bi bañ def la meilleur sa jaan wàcc na Abdou Nguer waaw mën ngaa bàyyi nag dallu après nga commencé waat quoi ndax sa liggéey moo ngi fay de yaa ngi ciy am xaalis yaa ngi ciy am ay trophée waaw saaga yi ngay saaga ak xas yi ngay xas yaa ngi ciy am xaalis yaa ngi ciy am ay trophée loolu moom bulet moo am fi quoi waaw jegem suñu njiit yi moom xamul lu leen dal ku jóg songu leen ku jóg saaga leen dara du leen ci fekk continuel defal sa liggéey rek Abdou Nguer defal sa liggéey am nga fulla torop nag gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager di aimer vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo